واو امام نعم امام زيارنا الله نو ديف يا الحمد لله الحمد لله الحمد لله ما امام avant ñoo deb sax ah na la fatali tay la jour nga lax yi den wala wala tay la sen fête bi wala en fait c'est l'occasion sax ma waxale la wa commune lu lay jowé parce que imam tam nga na fi la yow yow lan mo tax nga ñi julli ay 200 rakka ah dem su gori ñu julli 300 rakka dem ñu kalaana ma mo tax tay yeb nekuma di nafil à cause de toi yow naka jek ma xamné gej nga ci jakk ndax li ngay wax ni gej ci jakk je tax nakoy wax han yow fan nga gisé nafi la 200 rakka fan nga gisé nafi la 300 rakka han hey, melni ku ne ci xaré ba dar rek lé sa bop nek nit dafa nga jall sa bop bi nek melni mbop ni rek lél dé ah baxna ma ngi djégol ko mais imam han mais sen gala ken andu fa nga lax parce que yeen imam yi mom yeen mom nga laxé da lañuy fekk ci quoi nga lax da lay wër su bobu légui ana xamo boy yow da nga nuro nga lax yow rek nga lax nga mën nga tok sa bop sa keur utiliser sa bop def sa bop nga lax waw bayi len bu fet ndiago yi joté ngén djuk engager ndiago yi wuté xarit yu bes ah ndax nga lax yi bu do régler di nga délu gina dé xam da eh délu man do la délu ay lek futti délu billahi bo deful ndank na réño ci koñ bi wo sé de carte bi délu lo gina baxna may djégalu may djégalu na djulit am problème na djulit salam gay ma la ngi ñaan ngeen aimé vidéo bi gri yalla et vidéo bi di soxla na 500 aime inshallah xamna ni yow mi di ma sétan di ma ko may so paré nga wax sa xalaat ci commentaire yi partager ñu vidéo bi kër tonton za tonton za way tonton za ay tonton za wa mi yow naka amay ni rek ki na la gis ay nice yi tonton ah yow baye nga ñu rek non du lol sax xam nga rek tay xam nga jot bi la xam nga ne gis ay kërti kërti waaw waaw du bëgg genn waaw waaw jot baaxul jot baaw gis nga amay tonton za na mën na la wallahi ma la raw ah tonton za do ñu baye legi non du lol sax yow da xam na bo duggé ci kër gi bu mère bi bu la gisé da lay dakk la ay non instant ni nak fala jëm sax xamna yow xam nga bu baax li ma indi tonton za ah la nati la tonton za ama xam li ma indi ana si yoy ya nga la betuma betuma ak ba betuma xamne rar gi nga rar ni ah way ci ñewat gi du neen daw ci bi nga fi gejjon waw baren ciir bi dama nekkon occupation mo tax ñew mo won sino xam nga ni fa juro fi du ah lool la won waw la deug la nga wax man day waw daw day daw mom neexona trop neexona mo han da nga manam du tuma za manam legui mor la ko mor mor wa julit da tout na bu yag daw ba nga la ci jexé la tout wallahi tout na dir yepp tout nañ legui amul ben problème keugui tout nañ amul jere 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 wa uy ma bo jadé li wa pour ñom pool pool moy xarit bi xamna pool tout bëggul tout doxantu ba xam néwon na ma dina mënil nga lax waye manako baxna wa wa doxantu ba merci beaucoup chatatatat mais comme ñom za la ñoo tourné oh za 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 ton ton za on fu tourné dal té dal mo solution té xamna lu ay def ci ali man ndiago lay dem ali man ndiago voilà mo mom du manké nga lax mais na gën na fu dé mais nak fa lay dem sax non lan lay def fa lay dem Boy. Malay, kapo. Ami. Na kamu? Sama. Yeah, me. Me wa sem kun ba amul ba ay liw nga lax boy. Ya ko boy dal ni rek. Me nga yow, yow ko lu daw nga la de la nga ci gis nga bo wax chrétien. Dal ni rek. O arad wa yo tamit yo xam nga ni ndiago sama ay gan len. Xam nga la len jar. Sama ñew. Non non. Arad ñew def. Ay sa xam fa la jëm. Ci Alima ndiago.
كري كري من فين ولا كنت يي كير غوغو موتخ من نك دا ما بادو لا داو لا في گيت كيرغي كيرغي خاو نروك موم كوا كيرغي كيرغي لا كير بوير كي هاكا خام ديلم فالا الو نجاو دو نجاو نجاو باغي ابو بابا انجل فوتا فك سيلو بابا لولن جلخول باخول دو نيو لا تي فكل دو با نيو اخا دمون لالا لا لا بوغا دا لا بوغون دا لا يي نغا بوغا نلا هي كوماسي رين جين أنا waaw waaw mi so yu yang na sbir waaw kala hobi dam fi don def ñom rasé ak ñom pom ñom banana yi lolo ko tax ma yag ngi nogu waaw lolo la si ronde waaw rek ñu deug waaw ali ma ñago waaw waaw kay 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 ali ma ñago sa jël ji la na mom waaw waaw bokule won nga la ko ba waaw bu ko ibbi nak bu ko ibbi den baana jeer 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 yu nga la ko nga la ho rek nga la fi dañ koy seddo na واه boy boy boy